mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor kàttan nii moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee dangaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal woote leen gaaw ci 77 169 13 13 77 169 13 13 kon nag ngóor kàttan mooy buuru produit kàttan yi. Hello mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal moytu leen audio yi moytu leen audio WhatsApp yi ngeen di def gis nga koo ci jàppane sa xarit la nga toog di waxtaan ak moom audio WhatsApp day bàyyi ba yowmal xuloo xoola mu tegal la say audio yépp nga joomi nag am na ñu fi détruire ñoo xamante ne nii dañoo yàq seen vie lan moo ko waral audio WhatsApp du dañ de bu ngeen di waxati da leen xamal xam ñi ngeen di waxal nit ñaa ngi ñàkk ngor ñàkk personnalité ak dignité ndax yow wax ak sab nawle ngeen nas nocci wax ba teg ba kàddu ya d'accord dégg nga ba ngay wax yaag moom rek a nekkoon kenn déggu leen waa léegi bu saytaane ñëwee du ngeen def ndànk ànd ak dal saytaane nga xam ne nit la rek moom bubam lay sor rek di wër saytaane ñëw nga am sa xolu kiñaan sa xol bu bon sa soxor génneel ko ay audiowam wili bande ko fépp lii moo am dangay wax ak sa xarit ngeen nekk ci jàmm da ngeen di nekk moom nekk ci jàmm bu ngeen di waxtaan xam nga ne nag ñàkk a maandute mi ngi ci yow nit di waxtaan ak yow nga koy enregistré jël sab téléphone di ko enregistré te yéen a ngi waxtaan am na ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom yéen a waxtaan yi ay téléphone a sonn na nag ku moytuwul téléphone yi ak audio WhatsApp yi gis nga am na paa yoo xamante ne nii dañoo yàq seen vie ñemeetuñoo génn pour def yenn affaire yi parce que fañ leen téye la naan leen boo waxee ma génnee audio yi nga nekk ak sab xarit dégg nga ba dara dul dara nag ngeen nekk ànd ci ngor personnalité dignité nas nocci sol simi yëkkati teg aji ba dara desul nag lu dul yowmal xuloo kay nag à tout moment nag mun naa am nag waaye jéggaleeg jéllale day am kan mooy nekk ci àddina nga ne yow doo am problème doo xuloo kenn amul ci àddina dangay xuloog sab nawle waaye boo xuloowee ak moom amal ngor ana ngor dëkk leen gore nag dem leen gore nag bu ngeen fa dëkkul ngeen tibb ca suuf sa làmboo ko sax am ngor waaye dangay wax ak nit mu lay enregistré naan la GP ba yaa ma waroon a woo GP bi di la woo ko ay waaye ànd leen ak ngor ak dignité loolu lépp lu fi jar nag nga génnee ay audio bi jàmbur wili bande ko génnee ay audio wam wili bande ko te wax a ngi doon bal boo xamante ne bu xesee ba génn sa gémmiñ ñee dañuy gém ñee duñu gém waa léegi yow ña gëmoon nag après nooy def ak ñoom moytu leen audio WhatsApp yi nag WhatsApp moom ci àddina moom tas na réew mi moom WhatsApp téléphone ba ko tubaab bii def pour liggéey la woon business mais léegi fi mu nekk nii nit ñi dañ ko jël def ko arme WhatsApp nekkatul pour liggéey ci yéen la nekkul sax pour liggéey tubaab yi moom WhatsApp moom ñu ngi ciy liggéey moom
kenn wili baanewu ci sa morom waaye ñun africain yi surtout sénégalais yi ñu ngi bon soxor iñaan iñañati jël WhatsApp bi def ko arme ngay waxat nit ngeen di waxtaan yàlla bu ngeen di jëw nag yàlla bu ngeen di jëw nag ndax jëw moom ala ku li al ku nekk moom da ngay jëw moom ku ne musuma jëw ci àddina amul ngay jëw mu lay enregistré xam nga yëfu naa feeqa ngi noonu ngay jëw mu lay enregistré di la enregistré ba yow mal xuloo mu génnee say audio nag nekk fang ci internet la nga wax ak moom xam nga ne bu doon lu ñuy génnee da ngay jël micro taxaw ca diggu penc ma di ko wax waaye kay loo xamante ne yéen ñaare ko seq lu ca yoonu ñeneen ña di ca yegg nga wax ak sab nawle ba ngeen xuloo su ndaw ngeen ak ngeen di xuloo su ndaw sax xam nga lan la dama kaa jaay yére mu war maa fay GP ba ñëw fayu ko jokkor maa joor ba jokkor leen ca commencé xoola dana la ca xas wax la ca wax joo xamante ne weñ bu ca dal dee man da yàlla bu ma am problème ak sénégalais yi xuloo moom ñoo ko fi dàq moom dinañ la watal la ca kaw ak la ca suuf ba mu set wax la njonkorloor ak njooma sàll goo xamante ne weñ bu ca tàbbi da ngay dee déedéet am yërmande nag ku jekku da ngay baale waaye jàpp sab nawle di ko coppat di ko wat di ko waas ko waas ba mu set ci lan lu ñàkk fayda moo leen di boole lu ñàkk fayda loo xam ne amul benn importance ay jaay naa ko GP ba ñëw mu war a fay GP ba fayul GP ba te man xam nga lu ma gën a metti ci africain yi sénégalais yi dañoo roy tubaab ya raw leen mënatuñoo doon sénégalais ga ñu doon dégg nga ñuy daw di dab tubaab ya jiitu leen di dem revient sur terre nag ay africain ngeen Sénégal gi ngeen nekk lu fi jar xiiroo be ŋaayoo bi lan ngeen di daw bay daanu Sénégal am ngeen dafa te am melokaan de a takkee toqintaan dootuñu la ko may dégg nga te góor ñi takkatuñu sax pauvre yeeg baadoolo yeeg ñi ci biir kër yi xam nga ñan la ñuy takk dañuy dem takk ña siiw nekk ca internet ba la ñuy takk moo tax sëy yi yàggatul sëy yi mënta yàgg yow da ngay takk jabar nga war a xool xale ba ca koñ ba pauvre waaye mu am jom fulla fayda personnalité di liggéey diñ ci boppam nga ne ko fa ñukk lu mu rafet fa nga ko naan ñukk xam nga kan ngay xool star ba nga xam ne mu ngi ca teg TikTok ba ak réseaux sociaux yi di yéeg avion di wàcc moom ngay dem takk boo ko takkee xoola sëy ba du def weer mu ëmbaat ay buubaat ay bagaasam yow yaa xayti mu daanaa kan moo lay sëyi jil sa kër yaay kan mooy dem fekk sa yaay di ko toggal ak a yëkkal amul ak di bale kër gaaka fobeere kan moo koy def star bi nga takk du ko def de dee leen takk nag ci pauvre yi ndax ñu mën a jeex star yi la ñuy takk rek ñuy divorcé pauvre yi moom kenn takku leen te nee nañ la jigéen nag boo koy takk xoolal bu baax yaay ja takkal yaay ja bu baaxee xoola nekk ca koñ bay def lu baax bu boobaa mun ngaa jël doom ji waaye koo xam ne day riipañ di rapañi taaram rek soob la yow nga takk ko taaram ndax mu ngay yéeg avion mu ngay cokos si di sol ay dalu talon nga ñëw takk ko waaye yaa xayti mu laa naa kooku fu mu lay sëyale bu ma jugee foofu nag damay dem ci ñi nga xamante ne nag dañuy teggi seen natt bu ne muut investiroo ci defoo ci dara lu dul dem di ca takkee ji ay jëkkër bàyyi leen loolu bàyyi leen jël seen ab xaalis waay yaay yooyu gis nga Sénégal a dàq ci àddina am na ñoo xam ne am na jigéen ñoo xam ne dañuy natt ba day dem at de natt teggi sa nattu 10 millions amoo dara loo cay def dem takka ca góor ñi takkatu de gis nga góor ñi sax dañoo takkatul jigéen ñi léegi jigéen ñi leen di takk le monde à l'envers léegi jigéen ñi ñooy dem di takki ci góor ñi teggi sa nattu 10 millions te natt ba nga koy natt danga caa natt xus-xusi ba teggi sab natt amoo dara loo cay def fekk góor takk ko ndax lan bëgg nga ko nopp ko gis nga lu la ca fekk nag yow la xaalis boo teggee nattu 10 millions dang cay def lu am fula diffamation laay bañ nag tudduma turu kenn diffamation laay bañ boo teggee sa natt ubbil sa société
mbaa nga dem def ko ca banque ba di liggéey muy juraat waaye dem jënd ci ay sañse te jigéen ñi xam nga lu ma gën a metti ci ñoom seen ab takkub sëyam xam nga takkab sëy ba yëpp la leen neex anytime ba yëgle ba anytime ba làng ga jokkor maa jokkor leen ga dégg nga ñu def seen lang gu riche lang ga 5 heures ba 4 heures du matin jëm 5 heures la ñuy lang ga di yebbi sa yaay ñak moom moo lay njëkk a sonal waaw dangaa war a sëy sa morom yëpp sëy nañu ñi ma lebal ndawtal yi dañ maa war a fay ba may leble ndawtal ba tey kenn fayeguma maire yi am ngeen ci part de responsabilité teg ngeen seen doom yi fitna ba xamatuñ samba surabaale bu ñu gis sëy ak moom teg sa doom fitna naan kaan dama bëgg a yebbeeg ñama lebaloon ndawtal ya fayeguñ ma te dañ maa war a fay mu yàkkamti dem dugg ci sëy mu jaral ko mu natta ab xaalisam bu ne muut amul dara lu mu cay def xoola war a toog xaar góor ga ñëw takk ko mooy dem takk góor ga ñëw di ko sagal naan man kay sama jëkkër ji kay may na ma million yu bari may na ma pariru or jëndal na mayuñu leen duuli mbaam sos yokk rek ngeen fi nekkee di influence xale yi bu ko defee nag ka nga bokkal koñ yaayam dootul amati jàmm danga war a sëy sa morom diw de takka nañ ko yow kay di nga fi lamb yéen parents yéen laay wax am ngeen ci part de responsabilité fi mu nekk nii jigéen ñi góor ñi takkatuñu leen ñoom ñooy dem di takk góor ñi te jigéen ñi amatuñu temps wu xool sax ki ñu war a sëyal de xam nga góor moom day ñëw labat xool ki muy sëyal ka muy yóbbul ndeyam da koy xool segg ko seggaat ko waaye jigéen a ngi wow bët ñeexu bët amatuñu ko bu ñu bëggee rek bëgg nañu moom bu ñu bëggee amatuñu lu ñuy xool moom dañuy dem fekk koo xamante ne ni sëy ba du yàgg ñu dugg ca mooy waral nga sëy dégg nga sëy ba def ñaari weer nga buub say bagage ne dangaa divorcé xool leen sëy yi ni muy divorcé bi di gaawee ñun suñu yaay yi dañuy sëy ba ñuy sëy ay xale yu tuuti lañ dañoo teel a sëy dégg nga muñal suñu papa yi ba ñuy doon màgget ban jéega fi muñante ban jéeg ngeen fi gis jéeg buy muñ amatul ci àddina réglé leen dee leen xool ñi ngeen di sëyal te nag encore une fois yéen laay wax am leen ngor bàyyi leen audio whatsapp yi ngeen di dugal ci YouTube yi day des ba ci seeni doom ak seeni sët ak sëtaat nga dugal audio yoo xam ne yaa nga ca yëg nit jaajaan njaay yëg ko ca mbelengaan audio ya nekk fa rek ne du effacé wu waa léegi bu juboo amee nag nooy def yoomal juboo dangaa mën a dem génnee ji audio ya Sénégal am ngeen defate am melokaan de gis nga sama vidéo nag xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am doy na waar